La ilaha illallah. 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 La ilaha jëf sëriñ ay ab jargaraan asal jàppal ci jile wax seen kii rek waaw mu ngeen dolli ko ñaanal bu baax a baax moom ñi mu àndal lu ñu def ren rek bu déwénee ñu man ñaaram waaw ni mu koy faral di wax rek jekku ndigal jekku ndigal ba noppi jekku addiyee waaw jekku addiyee bu baax a baax rek waaw di waxtu nekk muy wërtim seen loo xam ne ci ngeen ñi bëggee rek waaw lu leen di bëggal rek daal loolu rek lay wër waaw lépp loo xam ne si bu fi bàyyi daam nekkoon mu defal ko rek loolu yéen jooje am na defal leen ko waaw yéen lay xoole borom daaru yéen lay xoole Serigne Touba yéen lay xoolee tim bàyyi daam waaw ca tim wax dëgg yàlla taxawaay boobu tim yéen mën nga ko waaw ndax yéen foo toll ku yëngu nga ne ko ana Alioune waaw xam na mbëggeel gi nga am ci moom xam na cofeel gi nga am ci moom xam na tim li nga ko yéene waaw moo tax lu mu def rek lu mu def ci sa jëmm ji rek xeeb na ko waaw mu daal nga gën koo ñaanal bu baax a baax rek waaw mu gën a jekku addi ji moo ñii mu àndal waaw ñii tim ñoom it muy seex yi mu rabbi yi moom it ngeen doon leen ñaan leen bu baax a baax waaw doon leen ñu mën koo gunge bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def waaw daal moom la ñu yónni woon waaw. jëwriñ yi ngi leen di nuyu fop sunu nuyu ak sunu cant di ko teg ci seen loxo ngeen jëmeel na ko ci sunu doom di sunub xarit di sunub soppe di koo xam ne dara ñoru ko lu may liggéeyal sunu wayjur di Cheikh Ibra Faty mu Serigne Aliou Aïdara Mbacké di rafetlu itam jëfam démb ak tey loolu suñ ko waxee àddina bépp danañ ko war a nangu danañ ko war a gëm ndax wala njaay naa mbay dàgg dafa naa ne ku xool jëmm jee boo nee jëfam ci kër gi dafa naa du jar nit di ko wax du lu ñu wax lu ñu jëf la te lépp lu mu jëf yeneen lu ko ëpp ci kër gi ak ci yoon wi ki nga xam ne moo tax muy jëf-jëf ji it di Cheikh Ibra Faty mi nga xam ne moo tax mu diñ ko jëfal noo ngi ñaan ci kattanam ak màggam suñu borom may ko fan wu gudd may ko ak wér yokk ay xéewalam ba lépp lu bëgg liggéeyal borom Daaru Muxti suñu borom may ko kattan gum ko liggéey ci coobareem ak nam ko bëggee ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom di seex yi nga xam ne ñu ngi takk ci moom ak seex yi nga xam ne ñoo takk ci moom ñu leen di liggéeyal ñu àndi liggéeyal borom Daaru Muxti ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan suñu borom yekk seen kattan ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal borom daaru ñu ànd ko Sidna Aliou liggéeyal ko borom Daaru Muxti di gërëm sëñ Xaalid mi ak sëñ Xaas
ndax waxtu wu nekk duñ jóg ci kër gi xam ne kër gi seen kër way jura guddeeg bëccëg duñ fi jóg mukk loolee it noo ngi koy seereel di sant cant googu am na fu mu tàmbalee waaye cant gi it maanaam amul fu mu yem nun de xaw ma kenn waaye nun sant nañ ko cant googu sun borom rek lañ koy seereel la ma leen doon wax fii daaw rek ne leen bu yàlla dogalee ci coobareem sëñ daam wàcc liggéey ci coobare suñu borom te yàlla dogal mu war koo defee Italie baat ba ma sëñ bu xuddoo seereeloon baat boobee de ma rëccu mukk ba ma ko joxee loxo ci fajar daf ma ne ña fa nekk ci bokk yi da bari na waaye xamoon naa ne da nga ñëw kon nag baat boobee ay dara jëf na ko dëggal na ko kon nag noo ngi koy sant noo ngi koy gërëm di ñaan yàlla xéwalam yokk bu baax a baax nga xamal ne daal lépp lu mu nekk noo ngi ci ànd ak moom lépp lu mu yëngu noo ngi ci ànd yëngoog moom yéen ñi ànd ak moom it noo ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a dooleel ba lépp lu mu bëgg a liggéey ngeen ànd ko moom ci dara Cheikh Ibra Faty te yàlla xaar leen sàmm leen musal leen ci lépp luy pakkakum ndog ci barki borom daaru jërë ngeen jëf la ilaha illallah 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 doole bu ko doole ji métti wutit yéene ji moom xam nañ suñu toll te daanaka jëf moom yéene ji rek moo jëpp solo jëf moom lu mu rëy rëy te àndut ak yéene daanaka amul solo lu mu néew néew te ànd ak yéene ji di koy motti di leen santal leen ma bu baax na ko ñu ñaan seen bi mu doon xewal gi bu baax a baax bu ko defaloon ki fi nekkal Cerno it sama wàll ci biir la dugg su doon mel ni képp mu yóbbu ko ci kër sëñ bi day mel ni man jox na ma sama wàll ndax moom ab teen la boo xam ne kenn ku nekk rek wet gi nga taxaw di naan la ngay defe ni moo gën a neex bi sa morom taxaw sëñ Tuubaa moo bindoo noonu day def dëgg yàlla damay wax ne njabootu sëñ Daam gi moom yomb na ñoo jiite ndax koo xam ne kenn du la ne kaay moo def lii wala kaay moo wax lii loolu rek doy na mu noflaay boo seetloo waxtu ngeen fi ñëw yéen a ngi may fekk ci biir li ngeen fi ñu fekk ma ci bitti néew na lool suñ meloon neneen itam ci bitti laay ne wala du ma mën a ne ci biir sax kon loolu moom dama koy sant yàlla mi nga xam ne moom booleeg ñoom di ko sant nag waajur bi nga xam ne itam moonu mooñ ci loolu xam naa duñ wax ne gënuñu fi waaye dañuy wax ne kenn gënuñu waaw ndax njàmbur gi ak nangoo liggéey gi loolu moom képp ku sëñ Daam jur rek mi ngi ci yow kon nag loolu rek day na sëkk dama ko waxoon rek daaw bu ngeen fi mujjee baat boobu rek laay yeesalaat damay wax ne naw yi nga xam ne bu jof see nga ratt ci batte bi naan doo bëgg mukk buy ñëw boo xoolee jur gi doo ko ca gis su demee ci àll bi bay ñëw boo sañoon moom rek moom la sa bët di xool waaw noonu it la demee li muy nekk ci dëkk bëri waaye wax du fi ñëwee rek bu amee njariñ noo koy bokk kon nag kooku du ma bëgg dara dal ko du ma bëgg dara dal ñeneen ñi mel ne ma nit moom loo bañ xanaa nit du bañ boppam kon nag yàlla na yàlla dolli xewal gi gën leen a sàmm gën leen a aar gën leen a musal ci seytaane yi dem ndax moom noonu ma ko waxee rek noppal ngeen ma loolu sonalu leen ma ci dara bu ngeen meloon neneen itam da ngeen may sonal kon nag ndokk bi leen yàlla tënkee ci ak njub ak jaamu yàlla loolu dong laay nawee nit ki ba wërsëgu adduna moom li ñu ci sëñ Tuubaa defal doy na sëkk ndax koo xam ne koo tàllale sa loxo ñu bàyyi ci dara koo fekk ci kaw mu wàcc koo gën a rafet mbubb mu bëgg summi moom rafet le jox la loolu sëñ Tuubaa dong ko mën a liggéeyal nit kenn mënu koo liggéeyal nit sëñ Tuubaa fii ngeen ma fekkoon daaw ba ngeen fi ñëwee tey fanaanuma fi àll billaahi fanaanuma fi àll Ndakaaru biir fukki at yii wala fukki at yi ak juróom demuma ca te tumuranke wu ma dara
loolu Sëñ Tuubaa dong ko man kenn mënu ko keneen ku ko defoon da nga génn ngàbb pot dem ci bitti wuti dara waaw te loolu ñoom ñii mu bokkal Sëñ Daam mën nañ ma ko seereel man awuma xarit awuma àndandoo awuma garam place awuma waxtandoo su ma newul sama biir néeg bii maa ngi njowaan gii waajur itam ku ma xam ne mënu maa ngàbb dara dem ci yow su ma la séenee sax dama lay teggi waaw yàlla moom a mooñe noonu kon nag biñ dajee ñun ñëpp nga xam ne kenn ku ne da nga naan sa morom moo ma gën dan génnee ci kenn loolu sant yàlla la bis bu set nga gis kun bokkal askan waroon bokkal sant wi nga dégg ci moom loo xam da ngay fab sa loxo def ci sa gémmiñ te loolu yàlla moo leen ko nattoo rek yàlla moo leen ko nattoo kon nag ñun bunu comme yàlla nattoo wuñu ko luñ ciy teg lu alhamdulilah kon demee santal leen ma ko bu baax suñu borom na dolli xewal ci bu baax a baax a baax li mu def bu déwéne yàlla na ko yàlla jox lu ko ëpp te mu ànd ak jàmm ju yaatoo ko yàlla defal ñun ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen a ko teete wala ngeen làddanti ko ba mu yegg si itam noonu ma ko ñaane woon daaw rek nim nu fu bàyyee ren te gunge nañ ñu bari te fayuñu ko dara adum xel du muus du dara moom dong la soob yàlla na nu fi bàyyee waat déwén ba nu fekkee waat ko te leen ciy jëf lépp suñu borom nangu dama ànd ak jëf dina nangu man nag wax damaa jafe lool waaye lu ci dëng yi ngeen xam ne yéene ci moom matale na ko jasakumulaa jërë ngeen la ilaha illallah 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 ci ab xolam addiye ji waaye boole kook di gën a yeesal sunu taalibe waaye boole kook di la jéggulu waaye boole kook di la masawu waaye boole kook di am kersa lool nag ndax murit li ko war mooy jëfal sëriñam jëfin woo xamante ni àdduna sépp ciy teg seen bët loolu nag lay sàkku ci sa jëmm ji ndax xam na ne yaay Cheikh Ibra Faty kon nag Mbàkke ñi ngi lay ziar bu baax di sàkku nee na nga ñaanal ko te ñaanal taalibe yi yàlla may leen kàttan buñ mën a liggéey la borom daaro ndax seen yéene ak seenu bëgg lépp dañ ko seeyal ci biir borom daaro te yow yaay borom daaro kon nag ngi lay ziar bu baax Mbàkke nee na addiye ji xeeb na ko lool waaw xeeb na ko lool ndax li waroon mooy buy ñëw gétt la war a doon looloo jaadu woon waaye nag nee na mi ngi sàkku nga sàkkul ko borom daaru yow mii borom daaru taalibe yi am kàttan guñ mën a jëfe-jëf ju mel noonu waaw ñu ngi jéggulu ci kàddu yi dañ doon ubbil sëriñ xaas ndax moom la ñu booleel dañu ngeen demee ngeen jébbal sëriñ bi addiye ji te jotaleel na sunu cant ak sunu ngërëm ci moom ak sunu ñaan waaye di sàkku ci yow it ñaan nag waaw loolu la ne woon buñ dikkee nañ la ko yaatal waaw ñu ngi jéggulu ci kàddu yi bu baax a baax ndax toog ci seen wet di yëkkati kàddu sax du lu jaadu waaw waaye dañuy jëfandikoo ndigal la Cheikh Ibra waxoon rek ndigal moom caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi waaw kon nag Mbàkke ñu ngi leen di tuubal lu nu yëg ak lu nu yëgut di ñaan ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér nag barke borom Daaru Muxti ñu ngi siyaar bu baax a baax di tuubaat bu baax a baax nag waaw di jox ay kàddu yu néew rek waaw daanaka li mat wax lépp Cheikh Dame wax na ko ba noppi sax
kaddu yi dafa mënta ñàkk rek waaye daanaka lim santoon ñu wax la ko lépp Cheikh Dame wax na ay kaddu ngërëm ak ay kaddu cant rek yoo xam ne doo koy kii di ko jëmale ci yow waaw di xam ne yaay Cheikh Ibra Fati yaa fi Serigne Touba yaa fi di am Baye Dame moom tamit lépp lu mu teg sa loxo bi da ci am xel mu dal lool ndax day xam ne teg na ko ci loxo Serigne Touba teg na ko ci loxo Thierno teg na ko ci loxo waajuram tim waaw di ñaan tim suñu borom yàggal la fi lool waaw loo dund rek yéene na lu ko ëpp waaw nga yàgg ko lool ñu yàgg ci sa ginnaaw waaw taalibe bi itam mu àndal liggéey bi nee na mi ngi sàkku nga ñaanal leen ba jëf yi ñuy jëf waxtu bu ñu fi dikkee bu déwénee kenn ku nekk yëg ci sa borom ne yëg ci sa bopp ne ñëwun naa daaw jëfaloon naa borom daaw waaw ci wàllum koom-koom ndax jamono jafe na waaye Thierno jaral na leen kenn ku nekk da ngaa menace sa bopp ngir lu jëm si fii waaw boobaak léegi nag xam naa dafa nekkoon rek di xool ngir bëgg li mu fi indi rek ndax lu mu gis rek wala lu mu ko wan rek yéene na lu ëpp fii moo tax booba léegi sax xar yi ñëwul waaw ndax bëgg rek li mu indi fii neex a xool bëgg ngeen bëgg ci waaw loolu moo tax boobu ba léegi xar yi ñëwul waaw ndax bëgg fee indi lu xolam yéene na lu nekk dal waaw ngeen dolli ko ñaanal bu baax a baax a baax waaw ndax am na yéene jëfal borom daaru ci jaare ko ci yow mii waaw ndax xam na ne yow rek yaa fi borom daaru meneen borom daaru mu fi waaw loolu daal la waxoon ne bu ndikkee nan la ko wax nga ñaanal taalibe yi nag bu baax a baax a baax waaw baax na Mbàkke waaw baax na jërëjëf waaw ne ko noonu mu ko bëggee rek noonu ko ni ñaanee yàlla ak sëñ bi ñu defal ko loo xam ne di moom it lu kawe njortam la moo ki taalibe moom ñoo ngi njabootam yëpp suñu xol sedd na ko yi gërëm nañ ko la jiitu lii xanaa lii da ciy dolli ko rek waaye fekk na moom sunu ngërëm mu am ko ak ñaan mu am ngërëmul borom daaru muy maamam bi sunu kilifa ñun ñëpp ak ngërëmal baayam barkalla ndax baayam moom man am naa ngërëm jërëjëf sama xale yàlla sama xarit boo xam ne bi daan na la ne ko wokk ndey ak baay rek nan la te loolu dundalaat na ko yokk na ko tax na sant na ko donc ñaanal la xewal daal lépp moom ko daal la ilaha illallah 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 la